mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte jàkkaarloog yéen fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy sortie bi njiitu réew mi président de la république Macky Sall def janoog taskati xabaar yi ngir waxtaan ci lépp loo xamante ne ñeel na tolluwaayu réew mi ñu fas yéene waxtaan ci dal ak worma ñu nekk plateau spécial boo xamante ne danañ ci joxe sunu gis-gis daal di càmbar waaye itam indi sunu xalaat ci lépp loo xamante ne njiitu réew mi wax na ko ñu ma ànd ci nag ak ñi nga xamante ne d'habitude moom ngeen di seetaan ku ci mel ni oustaz Sidat waaye itam ki nga xamante ne mooy Pape Modou Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Ismaïla Bodian ñu bàyyi oustaz mu nuyoo ak askan wi oustaz nuyu nañu lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah ya Haroun. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin Seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haroun ñu lay nuyu di nuyu waa réew mi yëpp di nuyu ñi nga xamante ni moom la ñuy jànnul ngir jéem a jàngat suñu xalaat ak suñu déggin ci li njiitu réew mi doon wax incha allahu taala suñu képp laay kattan ñaan boobu subhanahu wa taala it yàlla jubal suñu làmmeñ sàmm ko ba lépp lu ñu wax muy yiw ak njub. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf yaa oustaz ñu bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Pape Modou Sène mu nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy internautes yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan fii ci 24 médias Pape Modou Sène ñu ngi lay nuyu. oustaz di ziare aussi nga xam ne moo nekk Ismaïla Bodian waaye tamit di nuyu rek fidèle internautes yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun. donc di leen di jaajëfal bu baax a baax waaye tamit maa ngi ziare ki nga xam ne rek moo nekk sëñ Cheikh Abi Mbacke foofu ca Touba ak ki nga xam ne moo nekk oustaz Ibrahima Faye te Jat Mouride. may am mbégte nag plateau bi nga xam ne moom moo nekk yaa oustaz dégg naa ko muy nuyoo sànq nuyoo bu tedd te neex a dégg. macha allah macha allah. voilà donc jërëjëf Pape Modou Sène ñu jàll ci ki nga xamante ne moom mooy Ismaïla Bodian Ismaïla ñu ngi lay dalal di la nuyu. waaw ñu ma ngi leen di fay Arona ma fay ma nuyu tamit oustaz kër gi ma nuyu Pape Modou ma nuyu sama sëriñ. Arfanke Moussagna depuis Mandégan waaw maa ngi leen nuyu ñu ñëpp waaw ñu jéem a waxtaan rek si président lu mu wax. ndi kii am nga sëriñ. waaw am naa sëriñ jërëjëf Ismaïla Bodian ñu ngi lay sant bu baax ci li nga xamante ni moom mooy ni nga dugg si alors ñu dem ci lu mu gën a gaawee alors gars yi seetaan nañu njiitu réew mi président de la république Macky Sall mu am d'abord yéen ndax jàpp ngeen ni liñ ci njëkk a jàpp est-ce que askanu Sénégal bu ñu dégloo njiitu réew mi ndax leeral na li nga xamante ne moom lañ doon xaar ci moom ñu tàmbali ak yaa oustaz. waaw alhamdulilah Haroun ñu ñoo ko bokk dëggandoo. njiitu réew mi ngi doon àddu su dee jëm ci réew mi rawatina wote yi ñu fommoon wax nañ nag ay pàcc yu bari mais dafa mel ni lu ñu doon xaar ci moom ba léegi ngir ñu xam kañ mooy date élection yi point boobu ba léegi dafa mel dafa lënt te jàppoon naa ne jeetaayu tey bi loolu moo nekkoon ceeslaay waxtaan bi lënt na waxu ci mais moom it da ko yóbbuwaat ngir mbalaa ñuy mën a jàpp date yi foo ñu waxtaanaat waxtaan boobu nag ci ni ma ko déggee ci sama gisin ak nu mu ko waxee mel na ne waxtaan bi dina doon waxtaan bu gudd lëm ba jàppoon mooy su fekkoon ni dañoo namm ngir wote yi am mbalaa la 2 waxtaan bi day làmbu rek juróom-ñeenti candidat yi nga xamante ni ñoom lañ newoon ñoom ñoo génn su fekkoon ne waxtaan foofu rek la jëm kon mën nañoo jàpp lënd rek mën nañoo jàpp kañ la ñuy wote mais su fekkoon dafa boole yeneen candidat yi nga xamante ne dañ leen a génnee bugg leen a boole ci parce que léeg-léeg sama indi moo dialogue te jàpp naa ne waxtaan la pour jàpp date bu ñu war a wote loolu ci sama gisin juróom-ñeenti candidat yi génnoon loolu la yitteel pour ñu waxtaan ci mais sama xel fu mu téye mooy yeneen candidat yi nga xamante ñoom bokkuñu woon su leen bëggee boolewaat ci biir waxtaan bi kon da ngay jàpp ne waxtaan muy naan lundi mardi mais mën na dem ay semaine te jamono bi ñuy dund su ma jumul 40 jours lañ dese ngir le 2 jot
point boobu it xaw na lënt lool. moom it wax ci lu bëri. ci sama déggin ci côté boobu. te li ma gis daal di ko gisaat. parce que alxuraan day wax ne yaa uuli albaab. léegi alxuraan suy wax su bëggee yéegal niveau bi day xool borom xam-xam yi ak borom xel yu rëy yi. mais ci déggin ak lu ma njort ak ni ma déggee jàpp guma njiiti réew mi ñu am. pare na pour wotee Ambala le 2 pare na pour dem parce que loolu feeñ na ci moom. jërëjëf yaa oustaz ci li nga xamante ni moom mooy kaddu yooyu nga xamante ne rotal nga ko jëm ci ndax njiitu réew mi létt na Sénégalais wala firi na leen Ismaïla Bodian dama la koy delloo. ndax yow jàpp nga ne président de la République létt na nit ñi wala boog firi na leen. man d'abord fu may intervenir mooy le choix des journalistes yu mu sélectionné ñu ñëw. man j'ai l'impression que les questions sont dicté préparé la quoi dicté préparé la quoi voilà dicté préparé parce que man j'aimerais par exemple maanaam dicté préparé bu ñu ko waxee pour ñu ñuy déglu mooy lu ñu waajal ba noppi. lu ñu waajal ba noppi. man j'aimerais voir par exemple kii Moustapha bu Walfadjri mu ñëw foofu. waaw là day génne lu population bi soxla. mais également oustaz lu muy wax. man je suis parfaitement d'accord mais lu may wax foofu mooy moom président moo taxaloon kii élection yi. waaw. conseil constitutionnel daf ko ne utaataal beneen date. pourquoi dialogue il n'a qu'à fixer mu jël benn date. oui comme moom daf ñuy ñëw daf ñuy wax tey nii comme le 2 avril. moom il n'est plus candidat mu fixer date. tout à fait mu libérer nit ñi. le peuple vraiment ñu libérer ko. et l'autre fait je ne sais pas si dañ fay egg wala déet. mooy amnistie bu muy prononcé. dinañ yegg ci amnistie bi dama bëggoon rek juste ñu teel a ñu prononcé wu est-ce que jàpp ngeen ne en tout cas li mu wax tey jii daal ndax Sénégalais yi fireeku nañ ci ndax Sénégal dafa nekk foofu situation boo xamante ne dëgg-dëgg nit ñi ñëpp dañoo toog ci nen kenn nekkul ci jàmm ndax xamuñu fu ñu jëm Pape Modou Sène ndax jàpp nga ne tey sortie président bi ça a servi en tout cas à éclairer la lanterne des Sénégalais. waaw Sarr comme ni ko sama naataango yi waxee rek en tout cas président moom on se demande sax est-ce que protocole bi yëpp jaroon na ko. waaw parce que le fond du problème nit yi li ñu gën a gëstu. man j'en suis sûr et certain que amuñu ko. waaw parce que tey lu ñu tee Sénégalais yëpp ay woote fii et cetera non donc élection yi tel jour la. donc loolu lañ doon xaar je pense bi. mais bu ñu woowaatee encore di ñu indiwaat pour ay waxu dialogue mais dialogue ba kañ ñaata dialogue lañ fi organiser. la semaine passée rek du ma sax semaine xam naa démb wala barke démb ñu ngi doon wax ay concertation je sais pas ay dialogue. am na ñu jot a recevoir. Mamadou Lamine Diallo moom bind na ci page Facebook am ne président recevoir na ko këram. am na ñeneen ñoo xamante ne recevoir la mais amuñu honnêteté. Mamadou Lamine Diallo wax ko. donc loolu lu muy firndewaat rek ñun day mel ni ba tey au lieu que ñun ñuy def ay jéego di jëm ci kanam. mais ba tey ñun jógewuñu fu ñu nekkoon. tout à fait au contraire sax on est en comment dire dañuy arrière parce que président tey lu mu fi wax yëpp waxoon na ko. temps yëpp lii c'est le même discours. et li nga xam ne boo leen seetlu sax si discours bi lu muy wax noonu yëpp. mën nañu wax ni dans la semaine ñi nga xam ne ñoo nekk parti au pouvoir ces mentors là et cetera. donc sorte yi ñu doon def si média yëpp. on dirait que c'est le même. dañ doon préparer Sénégalais c'est le même c'est rencontre bi nga xam ne moom le président de sànq. donc termes yooyu lañ doon dégg au niveau de ces. tout à fait de ces différentes sorties là. tout à fait donc mën nañu wax ne buñ en tout cas buñ doon évaluer li nga xam ne moo nekk sortie président bi. mën nañu wax ne en toute franchise au fond lajj na. parce que newul li ñu doon xaar ñëpp dañ doon xaar ne tey peut-être débat bi bu pare. ñëpp dinañ xam tel jour la ñuy organiser élection yi. donc c'est ça. jërëjëf donc mais mën nañu jàpp quand même ne leeral na benn mbir boo xamante Sénégalais yi yàgg nañ ko wax ne ko bu ñu weesoo le 2 avril dootoo doon suñu président loolu au moins dëggal na ko wax na ni à partir du 2 avril dootul nekkati président de la République bu Sénégal mais ndax yaa oustaz tey jii ndax jàppaloon ne manque de volonté am na ci njiitu réew mi ndax bi conseil constitutionnel waxee ne yow li nga décret bi nga jël ñun neenal nañ ko li nga xamante ne mooy processus électoral bi dafay wéy dañuy continuer pour dem élection liste bi nga xamante ne mooy candidat yi jàll ci parrainage liste boobu booy continuer ndax jàppoon ne njiitu réew mi jour bi ko conseil constitutionnel waxee loolu ndax jàppoon ne le lendemain ca suba sa war woon rek tàmbali wéyal li nga xamante ne moom la ko conseil constitutionnel wax ndéem loolu mooy
li yoonu santaane. alhamdulilah jërëjëf Haroun ñaareelu question bi am na solo lool mooy li ma doon wax sànq rek njiiti réew mi suñu sart ndeyu réew bu mu neenalee bëgg-bëggam ak ñu mu àndaloon ci fekkoon ni parce que moom sax bu loolu amee dane woon lépp lu sart ndeyu réew mi wax man dama koy jëfe mel ni wutal na ko bunt bu yaatu xamal ko li nga bëggoon man na nekk mënta nekk mënoo wàññ mënoo yokku te fexeel élection yi am ci anam bu mu gën a baaxe te da doon lu gaaw te fekkoon ni moom pare woon na pour mu am daanaka matu woon sax ñaari fan ñetti fan pour ñu xam élection yi kañ la war a doon dëgg la loolu moom ba léegi mu ngi lënt ci doomu aadama yi mooy fu may waxee sànq rek gi nga njiitu réew mi am na baat bu muy bamtu du ko bamtuwaat question bi su ko laajee dina ko indi su ko laajul dina ko indi mooy le 2 lay pare le 2 lay pare loolu tout le temps da koy indi di ko indiwaat le 2 lay pare moom mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp xam nañ ko loolu moom nekkatul question mais nag agera boroom xam ne dañu faral di wax ne nit ki mën naa ne waaw ba nga jàpp ne waaw bi nangu na te fekk en fond ci biiram waaw bi nangul le 2 boobu mooy naan ci lay pare gaw ma dina ci pare donte nag mu ngi koy wax nii parce que nit ki dinañ wax ci làmmeñam lu wuuteeg lu xol bi gëm dëgg la loolu tax le 2 boobu lu muy ñëw dafa bari dafa ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax te am na ku ko am na benn journaliste bu ko laaj su fekkee diggante fii le 2 le 3 vote amul sa mandat bi jeex ndax da ngay démissionné ci tubaab la ko wax mu ngi naan moo démissionné amul ci man te fekkee bàyyi ngeen ko xel kon te fekkee diggante fii le 2 le 3 vote amul léegi mandat bi jeex te nee na moo démissionné amul ci moom kon lan la nar a def kon ba léegi mbir mi dafa lënt ba léegi fi ci gàttal daal ci masala boobu li ma gëm ba gëm ni fee gisu dégguma ñu naan wote la nangam la balaa la dëgg gëmuguma ko dëgg la waaw loolu moom lu wér samay njàngate bopp dëgg la jërëjëf yaa oustaz dañuy jàll ci ki nga xamante ni moom mooy Ismaïla Bodian alors Ismaïla est-ce que yow jàppoo ne président de la République donte dëggal na ne le 2 mu pare waaye buy wax ni le 2 ma pare te jëlul ay dispositions yoo xamante ni dina tax élection yi am avant le 2 ba mu mun a def passation de service am ndax yaakaaroon ne ba léegi njaw des na xam bin maanaam situation bi réglé gu. non pour man situation bi réglé wuñu ko parce que man am na benn émission dama leen ne woon le conseil constitutionnel moo ñu jàppalewul dafa waroon tranché bu ñuy nee par exemple lii c'est joxe date voilà bu ñu joxoon date bu pare ci mais comme joxewu ko par élégance ñu jox ko moom le premier jour bu ñu ko notifié que lii c'est anticonstitutionnel le deuxième jour mu génn mu ne nit ñi jour nangam dañu war a dem élection mais il a maintenu ce flou là jusque là flou total la tout à fait tey dañoo ñëwoon pour comme Pape Modou lu mu wax dañuy ñëwoon pour am ban jour la ñuy def élection yi mais jusque là on est resté sur notre fin tout à fait kenn xamul kañ la ñuy defee élection tout à fait alors que sortie bu tey les 2 points sont essentiels premier point mooy lan duma nekkati présent le 2 avril deuxième point bi boobu réglé na ko waaw boobu réglé na ko mais deuxième point bi également waaw ban jour pour les élections oui tout à fait boobu tamit les Sénégalais attendent ça tout à fait waaw gars yi ni ñu accroché télévision lii la ñu doon xaar baat yooyu ñaar yi il faut ñu waroon nañu firi mais tout à fait alors Pape Modou Sène ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi nee na mënul aventuré wu pour joxe date d'autant plus que date bi muy joxe dafa dépendre ci li nga xamante ni moom mooy dialogue bi war a am mu nar ko seq ak ñi nga xamante ne moom mooy acteurs politiques yi nag bu ko waxee mooy ñi nga xamante ne qualifié nañ pour dem présidentielle ak ñi nga xamante ne parrainage jàlluñu ko ndax yow yaakaar nga ne loolu nekkul aussi benn feem bu mu génnewaat rek pour gën a yàggaat ci li nga xamante ne mooy bopp réew mi. tout à fait Sarr daa am benn bindkat bu mag bu bind tur bi laa xaw a fàtte tuuti je pense xam bu Boukary Traoré. mu bindoon ab téere si mu tuddee ko dans les méandres d'une transition politique. jagleel ko Mali. donc si biir mu ngi bamtu di wax di citer les propos nga xam ne kii moo ko wax Houphouët-Boigny. mu ne en politique
mu ne on ne règle xawal pas yëkkati les tuuti sa problèmes. micro bi. mu ne en politique on ne règle pas les problèmes mais on les déplace. maanaam ci politique. maanaam problème yi. doo ko réglé da nga koy. nuñ ko réglé situation dañ koy dàqal ngeen ngeen rek di dàq. donc foofu boo jëlee jàngat boobu rek boo ko xoolee si Macky Sall aussi. donc mun nañu wax ni système boobu la adopté. donc là tey jàmb na lan la ñuy xaar mais on essaie de tourner en rond jéem a lijjante fii plus dañuy xeeb ñaari fan. mais ñaari fan yi boo ko teglee par exemple ñaari fan yooyu ça va gagner des mois. dès le début bu problème bi amee mu génn def une déclaration ñu ne xaaral dañuy repousser élection yi duñ ko repousser dinañ ko repousser mënatuñ ko jàpp ñu progresser tuuti mu gagné benn semaine ñu ñëwaat ok semaine bi on va commencer des je ne sais pas concertation discussion. ñu jël 2 jours encore ñu avancé waat. ñu ngi nii génnaat nañu mu ngi annoncé waat un dialogue. donc ainsi de suite au fur et à mesure ñuy dem. presque il joue sur le temps. tout à fait te nit yi duñ ci bàyyi. duñ ci rendre compte mais évidemment donc moom à chaque fois mu ngi déplacer li nga xam ne moom moo nekk échéancier di comment dirais-je di continuer. donc ba tey mën nañu wax ne Macky Sall mu ngi en tout cas fu mu newoon. ba tey mu ngi fa xanaa kay daa changé stratégie. donc stratégie boo xam ne moom ça consiste à repousser en tout cas de faire son petit bout de chemin. sans que maintenant peut-être la grande masse mun a comprendre jeu bi nga xam ne moom la nekk adopté. et yaa oustaz Pape Modou Sène comme ni mu ko waxee président Macky Sall mbiru dialogue la indiwaat te ñëpp xam nañ ne dialogue yi fi jot a xew yëpp ci nguuram lépp li nga xamante ne consensus maanaam déggoo bi ci am. biñ ko appliqué mosul nekk loo xamante ne moo arrangé askanu Sénégal tey jii mu indiwaat dialogue pour gën a tawiwaat li nga xamante ne moom mooy mbir mi ndax jàppoo ne wax dëgg yàlla waxtaanoon ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo qualifié gënutoon a yomb. waaw alhamdulilah jërëjëf Haroun ñetteelu question bi daanaka xaw naa koo junj sànq. dëgg la. su fekkoon ni li Sénégalais yi doon xaar ci moom. loolu moo nekkoon yéeneem te loolu lañ bëggoon yoon woowu rek lay jaar. mais nag dafa mel ni njiitu réew mi dafa mel ni dafay jéem a nelawloo sénégalais yi. ci fekk sénégalais yi yeewu nañ bu yàgg. parce que su ne moo dialogue rek. lu muy ñi ciy aju dafay bari ba bu sart ndeyu réew mi bu mu dàqee bëgg-bëggam. ne nañ amal woote yi ci nu ma gën a gaawee. ci la dialogue dàq. dëgg la dialogue amatul foofu. te dagguma la sax te conseil constitutionnel daf ko leeralal mbir mi. ndax nee na ko liste bi nga xamante ne ñoom ñoo jàll. voilà ñooñu ñooy wéy di continuer. voilà kon ana ñee lan moo ci seen lan lañ ciy wut. ci dialogue waaw su fekkoon ni xam nga moom ne woon na décision boobu sartu ndey réew mu jël ci laay wéyal. mais mu ngi koy jéem wéyal ci xelu nit ñi moom mu ngi ci indi lëndëmal. parce que wéyal kese la bëggoon. candidat yooyu jàlloon. te ñu yoonal leen ñooñu rek lay waxtaanal. ñu xool ban date la ñu jëm ca. mais nag jëm bu ñuy jëm man ni ma gisee daal njiitu réew mi ni muy doxee ngeen baal ma ci misaal bi. dafa mel ni ñaari équipe yi doon football. kenn ki xaw a mane. ci biir mane bi nag ñu ngi lay contre kenn ki di tàppale. dëgg la da xaw a yëpp parce que dañu am problème mu temps. samedi ak dimanche. gardien bi di bëree voilà samedi ak dimanche loolu xëjoon na ci. dëgg yàlla. léegi soo ko yóbbee lundi ak mardi. nga sénégalais jàpp ne lundi lépp dina sotti. jaxasoo dina amaat foofu. dëgg la gis nga juróom-ñeenti candidat yi jàpp ne dañoo génne. ñoom mën nañoo fixé date. mais ñeneen yi ñu ci boole ñooy lambajee mbir mi. te njiiti réew mi taxaw de naan lundi incha allah dina sotti xam na ni ñooñu suñu bokkee di sotti. kon mbir moom mu ngi demaat ci ginnaaw rek. moom pareegul moom pour jàpp date bi te sénégalais xam na fu ñu jëm. te foofu ñu jëm nag ñaan yàlla egg foofu. dina ñëw ci mujjantalu laaj bi. dëgg la pour réew mi am jàmm. bañ yoon lañ ciy jaarale mel noonu. jërëjëf yaa oustaz alors Ismaïla Bodian. donc ñu gis ne njiitu réew mi nanguwut a wax dara ci loo xamante ne jëm na ci date ndax ci dialogue la ko wéer. ndax yaakaaroon ne dafa tegal ndëgg sërëx ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa opposition d'autant plus que am na ñu mu waxtaanal ba pare ba ñu lal seeni plan parce que. bu demee ba ciy bëgg a dugal ñi nga xamante ne mooy ni muy wooyee les spoliés maanaam ñi nga xamante ne jàlluñu parrainage ndax yaakaaroon ne amul ay waxtaan yu mu sumb ak ñoom ba pare pour que li nga xamante ne moom la bëgg a def c'est-à-dire que dugal sénégalais yi ci impasse ba muy yàgg mun fee toogaat ndax jàppoo ne loolu lu mën a nekk la. waaw Aaron fu mu toll nii moom toutes les hypothèses sont permises. waaw fii moom toutes les hypothèses sont permises. parce que léeg-léeg daf ñuy wax lii. ñu gis le contraire.
waxaat lee ñu gis le contraire fii la neewoon 25 ministres amul dëgg la fii la neewoon du ma nommé sama du ma jël dëkk suma rak nommé sama rak nommé sa rak deful dëgg la donc ce qui veut dire lii tamit attendons de voir rek mais man awma espoir man par exemple lu ma gën a gëm mooy moom conseil constitutionnel daf ko ne joxeel date jaru muy consulter nit ñi mu joxe date moo ko pousse mu indi date dëgg la ñu dem bëri comme moom dafa ne moom léegi il n'est plus candidat donc conseil constitutionnel bu ma la déggee daal waaw. conseil constitutionnel ñoo yokk xar mi karaw ndax bu ñu waxoon lu leer oui nekk président ba sangam fexel ba élection yi doon ci bés boobu ndax nga yàgg su amoon moom ah, vraiment su amoon sénégalais yi kontaan c'est-à-dire dooguma la foofu mais sant ndey réew bu moo annulé bëgg-bëgg réew mi waaw foofu moom nokkiwaat nañ dëgg la ba jàmm dalaat mais su yokkoon effort Tuuti. tuuti ba jàppal ñu date rek Jeex ñu na. ne ko gongo gongo mais moom dafa indi dal ba pare bàyyiwaat nu ci lëndëm dëgg la lëndëm boobu nag Macky Sall waroon am dal ak galandir ak mat mu jàppal ñu date mais ba léegi dara leerul dëgg la dëgg la Ismaïla donc Pape Modou Sène kon ñu continuer ci ki nga xamante ne moom mooy Pape Modou Sène ñu gis ne njiitu réew mi booboog léegi mu ngi wax gannaaw bi ñu ko laajee ndax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ndax jàppoo ne ku ci mel ni Bassirou Diomaye surtout war na mun a bokk ci li nga xamante ne moom mooy consultation yi en tant que candidat ñu gis ne à chaque fois dafay dàq question bi jëmale ko ci ay avocat am ndax lu mën a nekk la ñu est-ce que tax jàppoon ne njiitu réew mi aussi fi mu toll nii tànc nañ ko ba fi mu toll nii bëgg na wollu ndax bu d'accordee loolu donc dafay mel ni wax dëgg yàlla nañ ko gisee woon bu njëkk ak léegi am na lu ci soppeeku dafa mel ni moom bëgg na daal dem ci décrispation bëgg na dem ci dialogue. waaw mun à un moment mun nañ ko wax. waaw parce que vu comment dirais-je configuration scène bi ak li nga xam ne moom la wone ak wala boog si waxinam waaw mun nañ jàpp ne en tout cas moom il tend vers l'apaisement. waaw mais nag le problème c'est que comment dirais-je le président souvent. day indi comment dirais-je une stratégie. day jox nit ñi benn ondos arrosé. très bien donc faux bon lay def. waay et man en tant que je doute fort que moom lu muy wax si moom sax mu gëm ko mën gëwuma ko au fond. franchement au fond j'en suis sûr et certain que il essaie de faire faux bon. tey. c'est-à-dire gëmul sax ne gëmuloo ne bëgg naa bàyyi. ki nga xamante ne Ousmane Sonko ak kii gëmu ko et je dis que gëmu ko tey xam naa bu naroon libérer sax Ousmane Sonko wala Bassirou man je vais opter pour libérer Ousmane Sonko. waaw mais expliquer lu tax nga wax loolu. boy bi dafa garaaw de. Bassirou dafa garaaw de. Bassirou daa garaaw de. ñaar ñoom moom réew mi de. parce que quoi qu'on puisse dire mën nañu wax ne en tout cas moom vraiment même s'il a été de loin ou de près. il a été l'un des artificiers. vraiment si processus judiciaire boobu li nga xam ne moom moo incriminé kii di Bassirou wala boobu parce que. waaw mais dañ ko dégg à chaque fois. muy wax ne moom duy interférer maanaam du dugal loxo mukk ci décision de justice. alors que bu ñu xoolee Sénégal ni ñu tëggee maanaam li nga xam ne mooy sunu architecture judiciaire. parce que président de la République mooy chefu. ki nga xamante ni moom mooy le ministre le ministre de la justice ministre de la justice moo chefé parquet bi parce que ki nekk le parquetier nekk procureur ministre de la justice moo ko jiite te moom gis nañ ne lépp liñ fi def yépp wax dëgg yàlla dana jafe nga génn ci loxoom ndax yaakaaroon ne réellement kii amul volonté pour génne Bassirou Diomaye en tant que candidat qualifié mu mun a bokk ci li nga xamante ni moom mooy dialogue bi muy wax. je ne pense pas et xam naa Bassirou du gaaw a génn. waaw xanaa kay ñu tàncaat ko si miir bu mu sës ba ñàkk pexe amatul benn usine mu dëgg a génne moom mais Bassirou moom génn moom du yombee noonu. waaw parce que ku nekk prison jommal kay bu génne. bu génne def njaaxu moom. parce que bu ko bëggoon moom. c'était aussi facile que ça. parce que tey sànq ñu ngi jund conseil constitutionnel. mais même conseil constitutionnel lu mu génn naan saa waay xam nga sa kii bi teg ko fële. li nga wax du am ak. yooyu yëpp gëmuma ko woon c'était ba tey c'était un jeu. parce que tey au fond ok ça c'était seulement pour la forme. mais au moment où ñu ne leen rek élection yi xaw ma duñ ko toxal fii lay nekkaat. te joxuñu date mais ba tey day avantage ki nga xam ne moo nekk président de la République. tout à fait.
ba tey da koy avantage. tout à fait. donc pour wane li nga wax sànq continuité bi nga xam ne en tout cas am na ki diggante ki nga xam ne moom moo nekk président de la république ak suñu institution yi donc lépp seen décision yi ñuy jël moom da si am impact. tout à fait. décision yi boo ko toppee ba à la fin. day am day comment dirais-je day am impact. tout à fait alors boo boolee question bi yaa oustaz ak ki nga xamante ne moom mooy Ismaïla Bodian alors li ñu seetlu mooy président de la république ne leeral na ne loolu kenn dootu ko natable ne au bu 2 avril passé. dootul doon nekkatul président. mais est-ce que comme ni ko oustaz waxee bu fekkente ni waxtaan yi jotul a antu ñu weesu le 3 juillet. waaw pour yéen fu ñu jëm. waaw mais gis nga sa waxtaan bii nii man pourquoi je suis sceptique en quelque sorte. je suis sceptique xam nga par exemple boo nee par exemple ñii ñoo war a dem jongante bi. nga indi ñoo xamante dañu leen éliminer. loolu leen déggoo ak ñoom. doy na waat est-ce que du pour ñëw labaj carte ji. mooy li ma la wax de ndax jotut a waxtaan ak ñoom. est-ce que du pour ñëw labaj carte ji léegi ñu ne voilà déggowuñu léegi déggowuñu lan la ñuy def dans l'impasse. c'est pour cela ma ne la fële. conseil constitutionnel. moo ñu waroon firi. dëgg la donc oustaz ndax jàppoo ne njiitu réew mi wax dëgg yàlla bu ñu xoolee lépp ak wax ji jàngat ko ndax yaakaaroon ne kii mën nañ ne demagut. waaw demagul day loolu de laa gëm. ba bu may gis li woon loolu amul. le contraire. parce que doxalin njiitu réew mi soo koy xool. su naree def mbir dëgg day mel day yoon. dëgg la. par étape la koy def. dafa am benn borom xam-xam bind. asiraanu salaasa. mu ne ñetti yëkk yi nga xam ne ñoo àndoon bennoo ne ci biir àll bi. yëkk bu ñuul bi ak bu weex bi ak bu xonq bi. gaynde bi bu mu ñëwee war leen fàdd dafa toog ba mu yàgg mu ne ñett yi su ma leen naree fàdd suñ ma songee rek dañ may faagaagaal. léegi nag gaynde bi def système bi mu leen fàddee mu fexee woo kenn ku weex ne ko gis ñaari yëkk bu xonq bi ak mu ñuul bi soo àndeek ñoom dañ lay feeñal. léegi bu mu demee ba benn yëkk bu weex bi noonu ak ñoom ba beru moom kese gaynde bu wéet fàdd bu weex bi mu demaat ba jinni jamono mu bu xonq bi ak bu ñuul bi ànd mu woo bu xonq ba ne ko sooy ànd ak yëkk bu ñuul bi ñuulaay bi ci guddi bi ak bëccëg bi da lay feeñal foo ngeen taxali ko léegi bu xonq bi génnaat léegi gaynde gi fàdd bu xonq bi ci ñetteelu jour bi gaynde bu ma génnaatee taseeg bu ñuul bi daa wax ni ukiltu yow mu ukiltu al sawrul abyad mu ne man faat nañ ma jour bu ñu faatee yëkk bu weex bi. c'est-à-dire dialogue bi ngay wax ne léeg-léeg njiitu réew mi su xamee ne ñii dañuy bennoo day gis ay quelques personnes ci suuf waxtaan ak ñoom ba ñu bokk xalaat ba mu wóor ko ne ñaleekat du jubóog ñoom mu jéem leen a dajale. bés bu pàcc boobu amee rek ci lay amee lu mu bëgg noonu lay dox. parce que loolu tax bi ngay wax may jàngat xese bi rek sama xese bi ñëw foofu mais ci gàttal daal jàpp guma ni. élection yi moom dina am balaa la dé incha allah. bari nga ciy morom nag. en tout cas am na benn question bi nga laaj seen léegi. ci wàllu dialogue beeg jàmm beeg Ousmane Sonko mel noonu. dëgg la. parce que maa ngi koy wax rek moo koy seetaan ma ne ko waaw njiitu réew mi daa mel ne amul benn changement bu ne ci moom suñ ko mosoon tuutal ku mel ni Ousmane Sonko wala ay Pastef. ay mer sax day mer waaw. parce que soo xewlee visage bi ak ni muy gis dafa mel ne xaw na wàcc mais xaw na wàcc ci xarkanam ak waxin bi. mais nag au fond ci biir su fekkee ne bëgg na dialogue it wala baal leen it dafa ñàkk pexe. muy ne ci dernier mandat. muy yëg ni lii su ma deful ni mën na indi coow. mu jéem indi jàmm. mais ci biir jàmm ba léegi it su fekkee nit kuy jàngat nit la da nga yëg ni kii ñu koy wax Ousmane Sonko Bachir pour ñu génnee leen même su ko génnee. nekkul ci coobare mais xol bi nangu ko. parce que dañu faral di wax olof Ndiaye day faral di wax ne ñaar ñu xuloo ba meroyantoo fekk ñoo ngi ànd di dem kenn du tudd moroom ma.
meroo bi dañu des na. dëgg la mais loolu moo am ba léegi ci ñoom ñaar dëgg la kon nag pour jàmm am daal ñun ñëpp ñooy bokk waxtaan xam ne jàmm réew mi moo ëpp ñëpp dëgg la jàmm réew mi moo gën ñëpp surtout ma président sax wax na ko ci mujjantal waxam réewu Sénégal nekkatul réewu dugub ak gerte gu mel noonu lim ay pétrole ak gu mel noonu tout à fait te réew mi fii mu toll ni dama ne Sénégal yàlla may na leen lu bëri fu ñu jot a jaar lépp ba yàlla dina may ñu dal ñuy dunda nettali su fekkee yeneen réew ba léegi yaasu bi laa ñaanu ko la mën na yëngu kon nag comme mu ngi ci dernier ay fanam lépp lu mu jàpp ne day indi jàmm lépp lu mu jàpp dina indi juboo na fexee dox ci parce que mujjee puso bu mu réer dara jaru ko te ku xool réew yi nga xam ne moo ñu wóor li leen yëngal taal leen ci lii rek lay mujjee dëgg la loo tax may faral di wax ni borom xam-xam yi surtout sëriñ yi nga xamante ne am na di audace yi woo Macky Sall dëggal ko jamono bii ñu war a jamono bii nag lañ ko war a dimbale parce que njiit day toll fi nga xam ne dafay caxasoo ñii dañuy wax aw fii ñii wax aw fii sa farandoo yi wax aw fii da ngay dem ba xamatoo foo ne mais nag ñu koy sëq te ñu nekk ay borom xam-xam ci réew mi ñor leen nañ ko woon voie normale ne ko mu nga bëgg ko mu nga bañ ko lii mooy jàmm ji jàmm am tout à fait mais suñ ko bàyyi ak kalkin yii muy def nii fu réew mi jëm daal dalu sama xel yal na yàlla def jàmm amin amin donc ci gàttal daal wax dëgg yàlla moom situation bi sax buñ koy xool ba ci biir moo ñu ci dugal parce que nag crise amu fi woon nañ waxan si dëgg crise amu fi woon crise bi mu ngi door tàmbale waaw lii mooy crise lii mooy crise bi parce que non mais c'est vrai quoi crise amul woon donc dugal na Sénégal ci loo xamante ne ñeenti bakkanu doomu aadama rot nañ ci te itam jéemul sax daal di leen jaale plus les autres oui parce que c'est li ñu seetlu ci président mooy mosul taxaw jaale nit ñi jaale nit ñi ci bakkan yi nga xamante ne dañoo rot te moom mooy en tout cas le père de la nation comme ni ko journaliste bi waxee moo jiite ñëpp mooy kilifa yi ñëpp maanaam ci gàttal waaye gis nañ ni njabootam day mu ngi loru waaye du taxaw mukk en tout cas wax sax loo xamante ne dina defal nit ñi ndax loolu aussi vraiment lu ñu war a bàyyee xel alors Pape Modou Sène ñu seetlu ne ci waxam lu si bëri amnistie feeñ na ci. question bi dama leen koy boole yéen ñëpp alors que ñëpp xam nañ ne nguuru Macky Sall liñ ci fàtt ay doomu aadama bëri nañ parce que lii dañ leen a dóor bal autopsie bi wone ko mu wër ne kii dañ leen a dóor ay bal ñii ñu luubal xaalis bu bëree bëri Covid bi rek wone na ko am aussi yeneen détournement yu bëri mbiru pétrole beeg gaz bi yëpp a ngi fi ah léegi ndax jàpp ngeen ne fii réew mi toll ndax xel nangu na vraiment ñu woote fi une loi d'amnistie parce que amnistie mooy ay jëf la ñuy amnistie maanaam effacé mu ngi wax Ousmane Sonko Diomaye Faye amnistie bu ko fa jaaree alors que gëm naa ne Bassirou Diomaye ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko soxlawul ñu loi d'amnistie ndax seeni ñooñ la ñu faat te xam nañ ni nga xamante ne noonu la ñu yore alalu réew mi ndax yaakaaroon ne président mu ngi xàllal boppam di préparer Sénégalais yi ci loo xamante ne loi d'amnistie bu nar a ñëw la Pape Modou Sène. waaw ça tout à fait fan yii yëpp loolu la ñuy remarqué te mun nañ wax ne régime bi fi nekk def nañ fi loo xam ne gaw ma ne régime dina ko defati. Sénégal waaw ils ont fait trop de tort. jël nañ ay bakkan faat détournement d'argent dëkk bi ndóol xeetu métit bu nekk teg nañ ko askan bi. donc tey bu ñu demee nag ba jamono dox ba desul dara lu dul ñoom ñu war a génn te loolu tax nag problème yëpp loolu la de. génnin bi. génnin gi lu ko waral yëpp mu jafe. coow lu bari yëpp. très bien coow li loolu la lu ñu liggéey si dëkk bi moom moo tax dem bi jafe. tout à fait parce que ok dinañ dem mais tamit dan la ñuy demee parce que loolu lay problème bi. foog ñu ragg seen ginnaaw très bien foog ñu ragg seen ginnaaw. effectivement te seen ginnaaw bu ñu ragg ko nag moom. gis nga seen fu ngay wax nii. waaw c'est tellement vrai parce que Yaxam junj na ko si wax ci. mu ne léegi ñu ànd ak yow. waaw noo leen di def après. loo leen di wax ba duñu tiit. mooy amnistie bi la mooy amnistie bi. loo leen di wax ba duñu tiit voilà ñu couvrir leen quoi. non président mais ku deful dara lu muy tiit. lu muy tiit moom Yaxam lan lay tiit lan la def bu dee deful dara jarul tiit. mais amnistie fii amul fi place. amul fi place.
ñun ñoo xamante ils ont perdu leurs enfants. et puis les Sénégalais doivent savoir la vérité. très bien dañu xam li xew réellement ñii ñàkk seen i doom. xam lan moo fat seen i doom. mais amnistie la ngay amnistie ñi faatu ak ñi luubal xaalis bi non xaalis bi ñu ko xeexoo. xaalis yi ñu delloo ko waa dëkk bi jëfandikoo ko. ñoo xam et même les contrats yi ñu signé. balaa ñoo dem parce que lu toll ni pétrole ak gaz. doo signé loo xamante ne wax dëgg yàlla yow mi sa jëmu bopp yaa ciy bénéficié yow. te peuple bi du ci am dara parce que bu ñu nee Sénégal 10% la ci am. 10% ah ñun 10%. téeméer boo jël. waaw fukk la ci am. waaw loolu si la. man je pense que amnistie moom franchement. j'invite ñuy dem dialogue bi. bu ñuy tudd amnistie. on n'a pas besoin d'amnistie. lan la ñu soxla date élection la ñu soxla. tout à fait waaw kese. seen bu fekkee da ngay compléter quelque chose avant oustaz di jël. waaw foofu rek ma comment dire ma daaneel rek. donc daan wax ne en tout cas fu ñu toll nii. dëgg wax ay waxu amnistie parce que tey saa bu ñu amnistie woon sax problème bi. c'est-à-dire bombe à retardement lay jural Sénégal par exemple ay Rwanda ay dëkk yooyu yëpp génocide yu fa am. genre problème yi si dëkk bi. moom moo koy jur. parce que benn genre mer la. tristesse boo xam ne population bi dañ koy garder. tôt ou tard nag day jékki-jékki exploser. dëgg la te loolu pour nga éviter ko il faut que nga def la résolution conflit bi foog nga faj ko. dëgg nga koy fajee tu mets des processus. aussi les responsabilités. képp koo xam ne da nga si am responsabilité tooñ. ñu teg la ay daan. ñi nga xam ne dañu tooñ aussi ñoom ñu reconnaître li nga xam ne moom moo nekk ñoom ñoo def njombe yooyu. bu ko defee au moins ñi nga xam ne tooñ nañ leen ñoom seen xol dina mën a giif. dëgg la ñu mën a fàtte. dëgg la mais tant que fàttewuñu loolu. dañ cee denc. dëgg la te denc boobu ñu koy denc nag dañuy xëy a xëy rek kenn xamul loolu fan lay yeewaate. saa bu yeewoon nag def musiba si dëkk bi. donc tey mun naa wax ne amnistie boobu moom xel waru ko sa xalaat ba koy xaw ma. ba ñu koy def. très bien parce que nii Diomaye nii Bassi nii Ousmane Sonko. qu'est-ce qu'ils ont fait. taw ñu d'abord ba ñuy leen di amnistie. et c'est sûr et certain que ñoom ils ne seront jamais duñu sax laaj amnistie. parce que tooñu man nag di baalu moom day xaw a doy waar. waaw da ngay tooñ kay mën a baal xam nga moom dafa wax ne bu ñu jaawatlee grâce ak parce que grâce mooy ki nga xamante ne yoon àtte na ko ba. lépp jeex moom mun na koo gracier. mais moom dafa yëy boppam. parce que ki nga xamante ni. maanaam ku mel ni Ousmane Sonko yaa ngi may dégg bu baax. comme que moom possibilité boobu am na kay. amul condamnation définitive. kon waroon naa bokk. dañ ko waroon laaj lu tax kon Ousmane Sonko bokkul. d'autant plus que moom. amul benn condamnation bu définitive. kon il est toujours présent ak ci seen daaneel man may wax daal en tout cas amnistie moom vraiment c'est pas à l'ordre du jour. tout à fait waaw à l'ordre du jour que balaa ñoo amnistie moom on a qu'à citer les différentes responsabilités. tout à fait waaw ñi nga xam ne yoon da leen war a teg daan. mu teg leen daan bu ko defee au moins yi nga xam ne ñoom ñooy ñàkk. seen xel mën a giif. dëgg la en tout cas ñu mën a continuer waat fàtte li nga xam ne xewoon na. dëgg la waaw yaa oustaz bu fekkee ne. loo xalaat ci mbiru amnistie bi. waaw loolu de xam naa moom. sama wax di ci bëri mais jàpp naa ne moom li may wax rek doomu aadama dafa lëndëm xam nga léeg-léeg mbir dina xew comme ni ko seen waxee sànq. dëgg la bakkan ñi fi faatu ñi fi yàqule ñi fi laagu tey ci ay nit ñi daw génn réew mi su demee ba ngay waaj a jeexal nga xam ne loolu yëpp tëgg na sa ndodd léegi ngeen na administrer xaw ma Ousmane Sonko wala. Diomaye jàpp naa ne mbiru cuune boobu Ousmane Sonko di ci dugg xalaat jàpp naa ne su fekkee nangu na ko rek. day mel ni moom day wéral ni kon lépp lu ñu teg ci ndoddam képp ku fi faatu képp ku fi yàqule moom la dëgg la. c'est-à-dire. parce que ci waxam sax président loolu lay bëgg a junj loo tax mën a. loolu lay bëgg a junj. parce que loolu suñu nangoo loolu rek. mooy wane ne man lépp lu képp ku fi faatu woon lépp lu fi yàq woon mana loolu nag erreur bu rëy la ci jàpp naa ne Ousmane Sonko yow itam ak xam-xamam. jàpp naa du nangu loolu daal parce que dawla bi nguur bi wala président Macky Sall. day dugg ci coow lu bëree ba mu takk ci rëbb mu xool nan la ciy génnee ba set moo waral yi muy wax nii. loolu tax waa Pastef yi gis nga ko teel nañoo comprendre loolu tax waxul loolu moom dañ koy bañ carrément. te jàpp naa Ousmane Sonko nelawul noonu daal. mbir daal noonu la demee. tout à fait alors jërëjëf yaa oustaz waxtu bi nag xoj nañu donc ñu bàyyi leen ku ci nekk rek mu tàggoo
wax rek li nga xamante ni moom mooy ëllëgu Sénégal message boo xamante ni xëy na njiitu réew mi war na ko mun a xam ne Sénégalais yi tay nañ ci li nga xamante ne moo xew ci réew mi Sénégalais li ñu bëgg mooy datu élection bu gaaw boo xamante ni dinañ mun a génn ci lii waaw moo gën vraiment ñuy gën a tawewaat mbir mi muy juraat leneen dañu dugalaat ci beneen impasse yaa oustaz ñu bàyyi la nga tàggoo. waa alhamdulilah ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp li ñu fi wax rek yàlla na jur njëriñ. allahumma amiin. su fekkee wax ji am na ku mu gaañ namuñu ko woon. dañ doon jéem a leeral rek suñu kéemtalaay kattan. mais fu mooy jeexle mooy njëriñu réew mi muy jàmm ak dal. benn borom xam ne dana wax ni jàmm lu mu la jege jege jege. na nga ñaan yàlla mu sax parce que jàmm du doy. moo dala wax ne ay lu mu la sori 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 na nga ñaan yàlla mu gën laa sori parce que ay su amee rek mboolem yëngatu àdduna yi dootul mën a am yëngatu diine yi mënula am kon nag ñi nga xamante ne ñoo ŋànk réew mi ci ay nitu diine ay ñu yor ay ndomu tàng ci wàllu àdduna bi nañ sànni seen daraja yi ak seen intérêt bopp ak seen parparloo yi ñu jiital réew mi fexe ba dal ak jàmm continuer da am loolu daal la ñu ñaan boobu subhaanahu wa taala ñaan yàlla subhaanahu wa taala ma def ci xol yi jàmm amiin def ko ci làmmeñ yi def ko suñu cër yi def ko ci jaww ji def ko ci suuf ba képp ko doon namm wala nga doon yéene lu wuuteeg jàmm yàlla fanqal ni yéene boobu indi nu jàmm ñu mën a tànn ban jour la ñuy wote Sénégalais yi tànn ki leen doy xam nga xaaroon ma jeexal ki ngi coow li ñu am ni yëpp ak coowleeg mel ni réew mi dafa xaw poussière dañoo xaw a ragal dañoo xaw a bañante dañoo xaw a wonanti ginnaaw lenn rek moo ko mënoon a dindi fii élection yi jot ñu tànnaat beneen njiitu réew ñu changé beneen passe dem mais feeg lii mu ngi am werante dafi dañ suñ daal suñ ne woon bés bii la ñuy wote ñu fexe ba mbir mi jaar ci yoon Sénégalais yi xool kan moo leen doy ñu tànn ko léegi li ci ginnaaw day romb. tout à fait. ñi fi nekkoon nag def nañ erreur yu bëri bëri dutuma jaaraat mais jàpp naa ne suñu góorgóorloon ba wote yi jaar yoon. moom de loolu lay bañ. non en tout cas loolu mooy jàmm. parce que même enquête yi ñu junj sax nee na ku wax ne enquête yi te ko amul day wax lu ko neex alors que 2021 ba léegi amul benn enquête. alors enquête yi ñu bëggoon mu jàll nag mooy le dossier Ousmane Sonko ci ñetti weer lañ ko boucler yëpp. fast track. fast track. xam nga léeg-léeg bëgguma cee xuus sax mais ay waxam dafay naqaree dégg. trop am na question yi nga xam ne su fekkee ci wàllu yoon la soo ko laajee te jubuwu ko. day naan loolu. am lu ko yor ak mel noonu. dëgg la mais su fekkee lu jëm ci moom. te boobu yëpp mën na ci suuf. muy noonu. benn waa tamit yal na yàlla def jàmm. yal na yàlla samal boppam yal na yàlla aaral boppam. amiin kon ñu jégalu ñëpp. su fekkee wax naa fi li fi rafet mbaaxu yàlla. di ci safaanoo ñàkk xam-xam la ñàkk fasaha. tout à fait asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf yaa oustaz ma bàyyi sama ñaari gars yi ñoom ñaari itam ñu joxe li nga xamante ni moom mooy seen kàddu yu mujj Ismaïla. waaw boo man daal lu may wax mooy jàmm moom président gars yi dañ ko jox pays bu stable. donc comme dañ ko jox pays bu stable mu fexe mu def lépp pour bala muy dem mu bàyyi tamit pays bu stable. puso bi waroon réew si loxoom. mais lii yoon bu muy jël nii man yaakaaruma ne mun nañu génn si jàmm. parce que boo jëlee ñoo xamante ne sont recalés nga indi leen. c'est pour maintenir le flou. le flou tout à fait pour maintenir le flou. franchement may ñaan internet yi. bu dee am na kaddu yoo xamante ne dañ ko rotal fii te jaaduwul. ñuy jégalu bu baax a baax a baax. jërëjëf am na solo Pape Modou Sène yow moom dinaa la retenir tuuti ndax waa ji dafa ne saabu du fóot boppam. wax dëgg yàlla moom liggéey na Sénégal lu rëy quoi. loolu la wax de. mais moom nee na saabu du fóot boppam. saabu muy fóot boppam kat. nee na saabu du fóot boppam waaye ci waxam daal bu ñu déggee daa mel ni moom daal dafa bëgg a xam ne liggéey na ci réew mi lu rëy a rëy ndax yow tu partages cet avis. Sarr en tout cas bu ñu defee bilan bi moom. Sarr dëgg bi métti na de. trop waaw
man daa am sama benn xarit. Sénégal mosul yegg fii. dañ toog ñuy waxtaan benn waay naan waaye tali yi bëri nañ fi et cetera mu ne ko saa waay. ceeb bi balaa ngaa dawale oto tali ba da ngaa lekk. mais tout a flambé ça c'est vrai. ma ne ko dëgg wax nga dëgg. donc pour dire rek en tout cas tey moom vraiment situation dëkk bi parce que Macky Sall nag ñu ngi doon xaar si moom lu bëri ah. waaw stade bi ñu nekk moom vraiment xaaruñu ko woon si moom. parce que étant jeune donc yegg si nit yi amoon ci moom yaakaar que pratique ancienne yi nga xam ne ancien président yi ñu ko doon def jéem a agrippé aussi pouvoir. et puis dañ doon xaar sax bu bàyyee nguur gi mu toog fii. parce que dina liggéey lu tax mu toog fii mais moom ci boppam xam na ne mënu fi toog. mënu fi toog waaw Maroc la woon. Maroc la jëm. très bien malheureusement nag loolu am na donc pour dire rek te moom vraiment on n'aurait pas souhaité arriver fii nii mu yegg si. waaw li ñuy ñaan nag moom ba tey mu des na. waaw génn gi ba tey ñaaw na ba pare nag. waaw mais aussi ba tey am na loo xam ne war nañ ko si mën a sauver. demagul ba léegi de. waaw na góorgóorlu nag. demagul de. na góorgóorlu nag dem rek. moom obligé nit yi génne ko. donc di gërëm rek di sant ñëpp. te di leen jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf Pape Modou Sène loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom lañ doon indi ci ay jàngat. donc ñeel li nga xamante ni moom mooy sortie njiitu réew mi président de la république gannaaw bi nga xamante ni mu ngi doon jàkkaarloo ak ñenn ci ay taskatu xabaar mu nekk format bu réduit boo xamante ne dañoo tànn ay journalistes yoo xamante ne xam naa ne ils sont triés sur le volet pour ñu mën a jàkkaarloo ki nga xamante ne ak mooy. waaye Walf oustaz Talla sa kii bi. Walf le peu. ma ne journaliste bi waaw waroon nañ faa dem parce que vraiment am question yi nga xamante ne ñoo ngi ko doon xaar. wax dëgg yàlla mais xaw na des daal ci ñu fa newoon. dëgg la mais am nañ yaakaar fekkoon Moustapha Diop demoon na fa. wala ñoom Pape Makhtar Diallo. yaakaar naa question yu bëri dina ñëw. ñoo wàcc comme ñoom tànn nañu. tànn question yi ñu war a laaj it. dëgg la ñu doy la loolu rek. macha allah ñooñu nga tudd noonu nag li leen jàppee ay opposant. ndeysaan jërëjëf. moo tax xam naa ne du seen dem foofu du yomb. donc mu ngi noonu lii moo nekkoon li nga xamante ne moo nekkoon jàngat bi ñu doon indi ci sortie njiitu réew mi mu nekk loo xamante ne daal bu ñu ko doon tënk mën nañu wax ne daal njaw des na wu xambin li Sénégalais doon xaar daal dégguñu ko ndax li ñu bëggoon mooy à partir d'aujourd'hui date génn. waaye comme date génnul te date bi ñu ngi ko bëgg a wéer ci dialogue boo xamante ne Sénégalais yi bëggatuñoo dégg dialogue ndax du benn dialogue boo xamante ne ñoom def nañ ko mu am consensus ñu appliqué ko Sénégalais yi gis ci seen bopp amut. donc tey jii bu ñu waxaatee mbiru dialogue mooy rek ni ñun ñuy naxaat rek. dañuy yóbbuwaat di nar ñoo yóbbuwaat nag foo xamante ne wax dëgg yàlla sénégalais yi souhaité wuñ ko te itam réew mi nag dafa jot sëkk ñu fexe ba lii fi nekk nii mu jeex takk. ndax am réew mënut dëkke nii xam nga keroog maa ngi doon wax ni du benn plateau télévision booy xool nga dégg ñu ciy wax ay débat économique. lépp mbiru élection la lépp mbiru xeex la lépp mbiru manifestation la donc li nga xamante ne mooy tax am réew jëm kanam dañ ko teg nale di reyante di xiiroo di ngaayoo suñu biir loolu nag mënuñ cee wéy mënuñ ci continuer ñu ñaan yàlla comme ni ko oustaz waxee wax dëgg yàlla xel yi delloo siwaat dañu xam ne réew mi lay war a teg ci kanam bàyyi suñuy intérêt te itam képp ku fi nekkati na ngay def lu baax parce que nit ki buy tiit gannaawam rek la mu liggéey moo baaxut dañ waxante dëgg donc loolu nag wax dëgg yàlla dañ ci bàyyi xel bu baax di leen gërëm di leen sant bu baax bu kàddu yi rafetee rek ngeen xam ne ndimbalu suñu borom la bu amee lenn loo xam ne itam ay rëcc-rëcc la ñu ngi koy jéggaloo xam ne nit a matul rek waaye liñ ci jublool mooy wax lu rafet itam loo xamante ne dañ ci mën a jëlee lu baax ñu leen di gërëm di leen sant bu baax jërë ngeen jëf